c'est moo tax ñu ngi xaw a tëj live bi tuuti dama wax paaka si nasaraan te TikTok dañoo soof trop moo tax dañuy wàññi vue tapote leen rek s'il vous plaît ngeen may ay cœur maa ko def nag am na wax yu sensible boo ko waxee rek TikTok mooy loolu mooy ba ma ne léegi-léegi 30 coups de paaka mais dama ko wax si français dañuy wàññi visibilité bi pour xool lan lay wax lu xew dañoo soof mais bon bref ñi jotoon a déglu dinañ déglu c'est juste rek tey le 40e jour ñu siy wasluwaat ak pour waxaat dossier bi warul sedd Nabou Leye ñu ne ko yow sa nit dee na ngeen gis mu ñëw solom yu bon yi solom yu yées yi day wane ne que Nabou Leye liñ la jàppee ñi la jàpp ñoo yéey ñu jàpp la même bu dul lu ñu ne les téléphones ñu ngi doon borné donc tey la woon 40e jour bi dañuy déglu rek famille bi am na luñ ci jotoon a wax rawatina ki nga xam ne mooy Aïda bind naa ko message mais xam naa message yi ñoo bëri pour jaale waat ko mais xam naa ne gisu ko mais ñu ngi koy jaale bu dee ne ngi seetaan live bi bind naa ko message ñu leen di jaale waat bu baax ak ñii di ñu seetaan yépp donc tey la woon 40e jour bi foofu ca Pikine donc am na ñu demoon foofu jël li nga xamante ni famille bi moom lañ jot a wax ñu déglu. nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax amul. sama mag ji gis naa koo gis surtout tey moom lu ma yëg dafa mel ni tey laa ñàkk sama mag ji surtout tey moom tey sama xol neexul tey parce que sama mag ji gis naa koo gis moment yi bu doon am su ma gëstoo dama koy gis moment yi muy bànneex muy naqar su ma gëstoo dama koy gis te boobu ba tey maa ngi muñ nag mais lu tees tuuru ba tey maa ngi muñ damay làkkatu te ngeen nekkul sax di jooy waaye tey mënu ma ko muñ xaw ma lan la dama ko namm te def ma wéetal ñëpp a ñàkk waaye man dama ñàkk sama xarit yàlla may la xolum muñ te xare ko li nga xam ne moo di àjjana firdawsi parce que bu ñu xoolee li nga xam ne sa xarit la sa lépp la tey jii nag bëri na ay coow yu ci am lu ci mel ni terrain bi nga xam ne dégg nañ ko ci Aziz Ndiaye di ko wax est-ce que terrain boobu egsi na ndax sànq maire am na lu ñu ci leeral te nekkoon nga fi nga xam ne moo di xaritu Aziz loolu lan nga ñu ciy leeral. comme terrain si Aziz Ndiaye loolu moom wax dëgg yàlla aw ma lu ma leer. comme ni ko nit ñi déggee rek man noonu laa ko déggee wax dëgg yàlla man loolu. kon ba léegi moom ak maire bi tegoowuñu parce que gis nañ ni dañ ko dégg ni jox nañ ko. non moom ak maire bi tegoowuñu ndax bu tegoowoon maa ngi ci kër yi dinaa ci am lu ma leer mais tegoo peut-être xam naa ñun ñoo am seen xel bu rafet rek yàlla baax na bu nekkee luy am la yàlla na ko yàlla sottee. ba pare sànq maire mi ngi doon wax sànq ni Aziz ndax ku ko mësaan a dégg rek naan kër laa bëgg utal sama yaay laa bëgg a génn fii ñu ni bàyyi woon na fi li nga xam ne moo di terrain lan nga ñuy confirmer ci loolu. waaw loolu dëgg la bàyyi woon na fi terrain boo xam te ne fondement woon nañ ko ba pare man papier yi sax ma ngi ci man moo ngi nii papier bàyyi nii papier su ma juumoon lii mooy plan waaw plan kër gi boo nekk nii dëgg la kon plan kër gi moo nekk nii. waaw plan kër gi moo nekk nii. kon instant bii nii suñu xoolee que ni commencé wuñu dara. non commencé wuñ dara waaye yàlla baax na yàlla incha allah dina mottali lépp ci kàttanu yàlla. tey jii bëri na artistes yoo xam ne ñëwoon nañ fi est-ce que seen promesse yi ñuy def ñu ngi koy accomplir. waaw artiste bu ñëw wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant di leen gërëm. mais ñi ñëw dañoo ñëw jaal rek. waaye yàlla baax na daal. ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm parce que ñëpp jàmbur boo ci amee te santee ko yàlla bu ñu fi ñëwee jaxal nañ sama yaay wax dëgg yàlla jàppale seen rakk. nee nañ daal incha allah dinañ déggante ak sama yaay te xam naa rek il faut ñu xaar ba lii yëpp jàll après ñu mën a déggante ak sama yaay. nekk na lu métti ku ne xam ne tamit dossier bi mi ngi ci loxoy yoon tey enquête bi tey du ñàkk ngeen diisoo ak ñoom fan la enquête bi toll. enquête bi moom ñoom waxaguñ ñu daal parce que dañ ne nañu bàyyi lépp seen loxo te ñun tamit wóolu man moom ku ci mel ni man boog wóolu naa suñu justice réew dem naa fa gis naa seen liggéey daal wóolu naa leen
di leen wax leen rek ñu gën ci taxaw ñu ci gën a taxaw parce que ñun ñu bokk Aziz ndey ak baay donte ko mënatuñoo jooy ba Aziz ñëw mënuñoo def dara ba Aziz ñëw mais bëgg nañoo xam ku ray ba pare bëgg nañ xam lan moo tax mu ray tant que affaire bi feeñul naqar gi du dañ si àdduna même bu ñu xamoon sa kal la naqar gi du dañ mais dinañ xam lan la bëgg nañ ngir yàlla ñu jàppale ñu wax ñu kan la moo def te ku def lu tax mu def peut-être ñu am lu xaw a wàññeeku tuuti parce que ku dem kenn la ci àddina de ku baax moo dem. est-ce que ñoom ñi nga xam jot na leen tey gis nga ak ñoom gisante nga ak ñoom. waa gisante naa seeg ñaar ci mel ni sëriñ ak Nabulay ñoo bokk maa moom benn salle bu ñu nekkoon toog na ma toog ñu jàkkaarloo ni ñuy wax échangeante. ana yan kàddu ngeen échangé. waaw benn kàddu kese la dañ ma laaj lu mu la wax ma wax lu mu ma wax après bu ñooñu paree si man ak moom dafa ne ma ay da man defuma man waxuma ñoo ngi may takkal te man mii rek man mii maa waroon feeñal Aziz bi loolu la ma wax man maa waroon feeñal Aziz ndax lu Aziz mel ci man moo tax man maa waroon feeñal Aziz man na ko bu nekkee dafa waxoo bu ci rakkewu bu ci laalewul incha allah yoon dina ko xam incha allah parce que aw ma wax dëgg yàlla mu mën a wax kooku noonu parce que dossier yi mu ngi ci loxoy yoon te ñoo ngi tamit ñun ñoo ngi woon ci kanamu yoon moo tax aw ma ci même bu ñu nekk woon sax aw ma ci wax ak moom dañu bàyyi yoon def liggéeyam incha allah. sànq sa biir wax yaa ngi naan namm naa ko ak lan moo la manqué ci sa frère. ak li ma manqué ci moom bari na ndax sama complice la woon chaise fii guy gi toog fii laay toog mu toog fii ñu jàkkaarloog dañoo miinante. Aziz bu gën a lii garaaw sama diggante man ak mag Aziz dañoo miinante Aziz bu toogee ak man amul lu muy rus a wax man tamit su ma toogee ak moom amul lu ñuy rus a wax moom mu jigi samay mag jigéen dañ naa man maay ménagère Aziz bokku ndey ak baay dafa am mais dafa am koo xam te ne yàlla daf lay boole ak moom Aziz yàlla daf ma boole ak moom mu nekk sama xarit nag Aziz sama xarit la man aw ma xarit aw ma àndandoo waaye man Aziz sama seex la sama xarit moo dem sama seex koo xamante ne mënu ma ko fàtte sama àdduna te du ma ko fàtte sama àdduna boo ko rog may dee sama papa gaañu na mais lu ma sentir ci dëju Aziz bii góoman dinaa ko sentir ci sama àdduna parce que daf ma bett non dese Aziz bii lu ma def maag yàlla kese ñoo ko xam Aziz ba tey keroog dama toog xaw ma lan laa war a def parce que lu may sentir moom laa ko mën a wax da nekku fi dama dem dugg ci WhatsApp-am bind ko namm naa la parce que man lu may sentir naa ko xam parce que ku rey Aziz dafa jàpp ne Aziz la rey Aziz man mii la rey tey bu ñëwaatoon ana lan yan kàddu nga koy wax. namm naa la Aziz nga ñëw bu nekkee 30 minutes la sax ma wax ak moom. tey bu ñëwoon 30 minutes da nga koy wax. dinaa ko wax namoon naa la te wéetal nga ma te dinaa ko wax bu ma defati lii bu metti suñu géej gi sant na toll ci benn jour wala ñaari jour te bëgguma Aziz sori gént naa ko du benn du ñaar Aziz benn wax dama wax fu ma nekk neex na ñëwal barki Alxuraan karim si gént gi ma fekk si ko si gént gi barki leeru Alxuraan billaahi wallaahi wa taala ma fekk si ko si gént gi beneen gént gi démb ci suba la nekkul sax guddi janeer la ma tëdd fii Aziz na ma Aïda ma ne ko naa mën boo bëggee wax naa ko sàmm ngeer boo bëggee xam ku ma rey bul sori boo geesoo ku ma rey moo ngi nii taxaw ma geesu gis ko mooy yeewoo dem wax naa ko sàmm ngeer li gis ki ko rey bët wax ma tur bi na ma bul sori kii moo ma rey démb suba ay 10 heures du matin nga loolu nekkul gént janeer la si laa jaaree ma jug ba ma yeewoo après wax naa ko sàmm na ko Aziz da nee na jarul may sori di seet diw moo ko rey sant yàlla tey diw googu bokk na ci ni ñu jàpp wala. sant yàlla rek sant yàlla baax na lay jaajëfal bu baax. merci beaucoup merci. asalaamaaleykum chers internautes di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay
di leen nuyuwaat bu baax a baax tey nag mi ngi fii kër tapote leen s'il vous plaît TikTok moom amoon lu ma lancé léegi mais def naa ko vérifier nañu léegi ñu bàyyiwaat live bi quoi s'il vous plaît léegi ñu bàyyi ko léegi mu yëg am na lu ñu may yónnee pour mooy li ma waxoon sànq doot ma si jaaraat gisoo mu ngi ne 4000 la mu ngi 200 léegi mu yëg ok dégg ngeen lu Aïda wax mu ngi gént Aziz di koy naan fi mu nekk neex na yàlla na nekk si àjjana firdawsi ci àjjana yi gën a kawe ci àjjana yi kii di wax ni ak Aziz ñoo bokk ndey ak baay kii la Aziz doon dénk léppam ndeysaan bu may gis ay statem ba tey rek maa ngi gis statem Aïda mu ngi dugal Aziz bi mu demee ci armeel yi di ñaanal papam di ko naan papa dinaa ñëw maa ngi ñëw donc Aziz